asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen téléspectateur ak téléspectatrice wu Amine TV Dakar ñëwati nañ ci seen émission bu ñuy tuddee 3D 3D di déglu dégg dëgg déglu dégg dëgg ki leen koy présenté di Babacar Diouf ay bés bu ne lay am fii ci Amine TV Dakar. asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi ñu leen di accueillir di leen di dalaat fi nga xam ne moo di Amine TV tey ñu ñëwaat suñu émission bi nga xam ne mooy l'émission des 3D émission dëgg ki leen koy présenté moo di Big Mbaye Diouf dëkk Bambey Séréer te ñu bëggoon ñëw tey def situation point de vue joxe suñu point de vue ci li nga xam ne mooy actualité dëkk bi nag point yooyu ñu ngi koy jagleel tey étudiants yi Ousmane Sonko ci boppam ak ki nga xam ne ak ñi nga xam ne mooy le parlement mooy fële nga xam ne mooy assemblée nationale discours yi nga xam ne jub nañ fa mu am certains discours yoo xam ne def nañu un tout petit peu de rumeur ici au Sénégal mu xaw a indi quelques gens yoo xam ne fustigé woon ci discours yooyu noonu mu wane seen naqar ci discours boobu noonu. donc tey bu ñu ñëwee tey joxe suñu point de vue nii ci li nga xam ne mooy xew actuellement Sénégal bu ñu waxee situation bi avant ñuy wax bourse dañuy xool situation Sénégal fi nga xam ne Pastef foofu la jëlee Sénégal. mu ngi ko jëlee dans des conditions très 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 difficiles Pastef mu ngi jëlee Sénégal dans des conditions très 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 difficiles ñun ñëpp ñu ngi dégg ñuy wax dette cachée donc Ousmane Sonko di doon def ay révélations avant muy accéder au pouvoir mu doon def ay révélations ko ne y a une dette cachée ñi di naan dette cachée léegi nag dette cachée boobu noonu kenn natableetul ne dette cachée boobu am na ñëpp gëm nañ ne am na parce que branche yi nga xam ne ñoom ñëpp war nañ ci àddu wax ndax am na wala amul ñoom ñëpp confirmé nañ ne dette boobu noonu am na waaw plus de 134% de la dette waaw a été cachée si je ne me trompe pas donc avant que nous parlons de bourse il faut ñu xool tamit situation boobu noonu fan la gars yi jëlee réew mi je ne veux pas dire que étudiants yi waruñu wax bourse parce que man mii di wax ak yéen je suis étudiant j'étais à la faculté des sciences juridiques et politiques de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar ma def foofu noonu sama première année bi ma defee première année yeggalewu ma ko dama def année bu fale après ma replié wu pour faire une formation professionnelle ma def une formation professionnelle en marketing et communication ce qui me pousse aujourd'hui d'ailleurs à communiquer ce qui me pousse aussi d'ailleurs à donner mon point de vue. Donc situation boobu noonu bu amee mu am certains étudiants yoo xam ne dañoo fustigé wu parce que avertir nañ le gouvernement depuis très longtemps ñu avertir le gouvernement que ne dañoo war a jot seen rappel de bourse étudiants yooyu noonu muy benn pàcc ci étudiants yi muy les étudiants de master. Votre combat est noble bien sûr votre combat est noble et très très noble et on vous encourage mais il y a une façon aussi de mener un combat noble. L'université, c'est notre université, nous tous. Si on brûle, si on saccage, et li ñuy brûler li ñuy yàq tamitam ñun ñoo koy defaraat ci xaalis bi nga xam ne tamit xaalis bi nga xam ne ñun ñoo koy dugal ci état bi ñun ñoo koy jëlaat di ko defaraat kon ça ne signifie pas qu'on brûle, ça ne signifie pas qu'on saccage kon mën nañu mener ce combat-là bon d'une façon amicale, d'une façon amiable waaw mën nañ génn def marche pacifique. wax ak autorités sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk à la tête du pays ñoom ñu comprendre dégg message bi ngeen avertir laat leen sur ce du coup nag loolu bu passé nag ñëpp dañuy xam ne yéen kat li ngeen def vraiment war ngeen ko def waaw te boo comment est noble mais moi fi nga xam ne d'accord ma ko ak étudiants yi mooy on ne doit pas brûler on ne doit pas saccager on ne doit pas jeter des biens d'abord on doit mener le combat d'une façon amicale d'abord dañoo war a dox ñaxtu
bon bu jaree ñu def ay marches pacifiques partout dans le territoire national ñu def ay marches pacifiques pour man loolu mooy sama point de vue. ma ñëw ci leneen loo xam ne tàmbale woon naa ko ci njëlbeen bi muy dette cachée bi. d'une part mën nañu comprendre le gouvernement que ne peut-être bëgg na fay mën nañ comprendre le gouvernement que bëgg na fay mais situation bi ñu fi fekk peut-être moo leen poussé wul bopp ñu mën a fay étudiants yi rappel yi nga xam ne yoral nañ leen ko mais bëgg nañ fay te aussi jox nañ leen délai que ne les 5 dañuy fay donc ñun ñëpp war a mën a taaxirlu le 5 boobu noonu bu ñu fayul ñu door a xam ne ñii kat fayuñu. bu fekkee dañ leen di mayaat beneen délai ñu mayaat leen beneen délai bu dee fekkee duñ leen mayaat beneen délai aussi bon ñu xam ni ñuy def ak ñoom. autre chose bi may waxaat tamitam muy le député bi nga xam ne moom moo addu à l'Assemblée nationale comme ni ma ko waxee sànq am na yenn discours yoo xam ne waruñ ko war a mën a prononcer. mooy député boobu nga xam ne député Pastef laa mën a wax parce que Pastef ñoo ko élire mais normalement on waruñu wax ne député Pastef la député du peuple la ñu war a wax parce que les députés qui sont à l'Assemblée nationale ay députés du peuple lañ mais Pastef moo ko fal donc am na certains discours yoo xam ne on ne doit pas prononcer ces genres de discours man réellement je suis de Sonko et j'aime Sonko bien vrai que nag émission bi dama koy def d'une manière impartiale bu ma koy def nag amul ki lay faral wala ki lay faral parce que l'émission on a dit que l'émission des 3D dëglu dëgg kon lépp loo xam ne dëgg la rek dañ ko fiy wax mu am dama invité nit wala man damay wax directement ak téléspectateurs et téléspectatrices yi tout ce qu'on va dire ici ça sera des choses yoo xam ne lu jub lu leer loo xam ne du am benn dëng-dëng loo xam ne suñu xol lañ ko jëlee donc député buñ la tànnee député yóbbu la à l'Assemblée nationale c'est pour représenter le peuple donc il y a ces genres de ce discours on ne doit pas les prononcer à l'hémicycle de l'Assemblée nationale dans l'hémicycle. C'est inadmissible. On ne peut pas être à l'Assemblée nationale en disant que on ne doit pas payer les étudiants leurs bourses parce qu'au Canada, on ne paye pas les étudiants des bourses, mais plutôt ça et ça et ça. Le Sénégal n'est pas Canada. Le Sénégal est loin d'être Canada. Le Sénégal est loin d'être Canada. Canada, c'est un pays très développé. Étudiants yi fay jàngee yëpp ñooy fay seen jàng di fay seen transport di fay seen dund di fay seen lépp mais ici l'étudiant qui est incapable de payer même ses études, l'étudiant qui est incapable de même payer une formation professionnelle étudiant boobu mën nga koy comparer avec les étudiants qui sont au Canada. Donc pour moi ce discours c'est un discours qu'on ne doit pas prononcer à l'Assemblée nationale. C'est une erreur la boo xam ne ça ne doit pas se reproduire.